asalaamaaleykum wa rahmatullah waa communauté Galsen Tube maa ngi leen nuyu di leen ziar j'espère que yéen a ngi si jàmm baax alhamdulilah. vidéo tey bi nag dañuy ñëw ci ni ngay générer image utiliser li nga xam ne mooy prompt maanaam prompt comme ni ngeen ko xamee mooy texte boo xamante ni dafay permettre nga générer image ni nga ko bëggee image bi nag li ci war a génn yëpp nekk ci texte bi image bi li ci war a génn yëpp li ci gën a génn comme bu dee ay nit la wala ay mala la wala ay garab la wala ay xeer ay objet ak li nga xamante ni mooy couleur yi ñu war a am lumière yi ñu war a am lépp day nekk ci prompt bi nga xam ne image bi détail bu ci mënti génn rek day nekk yaa ko bind ne lii na génn na ne mel nii na nekk fii waaw loolu mooy prompt. léegi nag prompt yooyu soo ko bëggee utiliser ci comme biir YouTube biir li nga xam ne mooy Gemini comme fii ñu leen wonoon boo bëggee ñëw fii directement nga utiliser Gemini nga ñëw nga créer ak prompt des fois mën na am jafe-jafe parce que dañ ko programmer fii pour sa chaîne mu lay jàppale ci chaîne bi defar chaîne bi comprendre nga mais du version bi ñu dugal ci biir YouTube du spécial générateur li nga xamante ni xoolal maa ngi lancé mu générer ma ñaari miniature benn miniature par défaut quoi voilà du loo xamante ni dañ ko optimiser dëgg pour image ni nga fiy générer image nu mu la neexee mais nag am na astuce comprendre nga voilà fii dina ñëw après léegi li ñuy def mooy boo ñëwee ci vidéo nii ci li nga xam ne mooy YouTube da ngay ubbi sa vidéo mel ni ko koy seetaan nii soo ubbee vidéo bi ci suuf dina la indilaat ba léegi IA Gemini bi mi ngi nii ne la pour bu dee da nga bëgg a poser question IA bi nga laaj ko li nga ko bëgg a laaj IA bi tontu la ci chaîne bii nga xam ne moom nga nekk di xool léegi nag poser une question bi mën na bañ a afficher selon disposition appareil bi nga yore mais li ci am importance mooy étoile bi moom mooy représenter li nga mooy Gemini bi ci studio étoile bi bu génnee rek moom la mun nga ko cliquer léegi des fois tam bu dee téléphone mën na làqatu nga cliquer 3 points yi ci téléphone plus bi yeneen option yi bu ñuy génn étoile bi fa lay nekkaale nga xam ko voilà. léegi nag li ngay def mooy da nga bëgg générer image ak Gemini bi pour defar miniature boo xam c'est personnalisé bu ko utiliser daal image yi sa vidéo pour générer miniature comprendre nga li ngay def mooy da ngay cliquer fii soo cliquer di nga gis tableau Gemini bi dina génn à droite ci sa wotu vidéo su génn sa photo vidéo am na affaire yu mu lay wax bu dee loolu nga bëgg a def parce que day def ne ci vidéo bi ngay bëgg a def ay résumé wala ci ngay bëgg a def li nga xamante ni mooy ci ngay laaj ay question wala yooyu non da nga fi bàyyi lii nga glissé ba ci suuf fii ñu bind demander à Gemini mun la laajal Gemini ci boppam nga cliquer soo cliquer mu ubbee ko ci beneen page muy gemini.google.com bu ubbee ko page par défaut fii lay ñëw li ngay def mooy sa prompt bi nga xamante ni moom nga am pour générer image léegi nga jël ko nga bind ko fii wala nga coller ko fii voilà coller ko par défaut réglage yu normal yëpp mi ngi fi boo ubbee par défaut soxla lu ñu dugg kon ci réglage yi parce que lii du vidéo buy jàngalee Gemini vidéo pour wan leen rek boo bëggee defar miniature boo xam ni yow da nga am sa propre prompt ak sa propre style boo bëgg a defaree soo ko mënta defar biir studio bi nga balancé wu génn biir studio yow ci Google ak Gemini ba léegi pour mën ko defar loolu mooy objectif vidéo léegi boo defee sa prompt léegi après li ngay def nga lancé nga dox xaar ay quelques secondes yu tuuti lay def mu defaral image bi nga ko jox prompt bi voilà du yàgg waaw mu ngoog gis ngeen ay quelques secondes la def général nañu li nga xam ne moom lañ ko jox ci prompt bi après naa leen ko defal ci description vidéo pour ngeen gis ni effectivement li ñu ko jox ci prompt bi moom la dugal nii moom la ñu général léegi nag lu ñuy def mooy cliquer flèche bi pour télécharger ko jeex na utiliser ko comme li nga mooy miniature image bi ngeen gis nii image la boo xamante ni maanaam image bu ma yoroon déjà la ba pare image yu ma généré la war ci def vidéo ci formation FILMORA dafa am style montage ay vidéo histoire yu ñu war a jàngale foofu image bi fa la bokk mais dañ ko utiliser fii pour defal leen ci li nga xamante ni moom mooy exemple quoi voilà léegi ji nga jox nañ ko prompt bi général nañu ko image bi ñu bëgg léegi image bi dañ koy télécharger cliquer fii télécharger daal dem utiliser ko comme miniature suñu vidéo jeex na voilà léegi te lii bu ñu ko demandé woon biir studio bi foofu pour mu générer ko day difficile parce que analyse yi muy def ci biir chaîne bi ak li ñu ko bëgg a demander mën na bañ am cohérence mun la techniquement daal dañoo am problème wala yu demee noonu comprendre nga bàyyi ko xel ce qui fait que c'est très simple da ngay génn studio rek ñëw ci Google daal di def li nga bëgg a def fii tamit avantage bi mooy bu dee da nga yor chaîne boo xam ne comme chaîne information politique la nga xam ne des fois biir studio boo fa demandé miniature yi mu lay indil ak miniature yi nga bëgg a def bokkul exemple yow nga bëgg a def miniature boo xam ni da nga cee bëgg a njàmbaas photo Barthélémy Dias njàmbaas ci photo Diomaye
ñamba si photo Sonko def ci photo Macky Sall def ci photo Amadou Ba image boobu boo boo ko boo lancé sa vidéo bi nga xam ne ci loolu nga doon wax bu ko indee li nga xam ne mooy si studio bi si Gemini bi pour mu générer image bi ñoo ñëpp seen kanam yi génn ci mu defal la ko de manière professionnelle dafay difficile yu mel noonu nag fii ngay ñëw yow bu ko defee ñooñu seen photo nga cliquer fii plus bi nga fii subir nga cliquer fii nga dem jëli archive yi seen photo ñoom ñëpp nga dugal ko après ni nga bëgg IA bi agencé ko ak ni nga bëgg mu wane leen ñi nga bëgg ñu nekk ci kaw ñi nekk ci suuf ñi nekk ci ginnaaw ñi nekk ci kanam ak de manière cinématique mu def ko ba mu professionnel couleur yi nga bëgg ak lumière yi nga bind ko comme prompt mu générer la miniature à partir image yi nga ko jox fii lay gën a yombe ko biir studio moo tax lii ñu wanaale leen ko kon ngeen comprendre ko kon vidéo bi fii lay yem ñu leen jox rendez-vous vidéo bi di ñëw incha allah jërëjëf